waaw maa ngi lay bëggee bu baax. enjeu combat wu Modou Lo Boy Niang la njëkk bépp di waxtaane bu ñu gisee enjeu combat bi lan la mën combat bi fan la mën a yóbbu làmb. waaw boo xoolee le 5 bi passé am na fu mu yóbbu làmb am na loo xam ne gëjoon na am ci làmb mbër daan nekk Sénégal gi yëpp foo dem nga foog ni mbër moom foofu la dëkk am na bii passé le 5 bii passé loolu gëj na am ci làmb combat boobu nag amoon na tension mais yàlla def na ci jàmm ba benn problème amu ci. tey Modou Lo ndax li nga gis bu liggéey ko nii contre Ama Baldé doy na leen pour mu indi ko contre Boy Niang. waaw ñun xam nga mbër mu ne dafa am stratégie booy bëri ak moom mbër yëpp bokk du ñuy bëree moo tax kenn ku ci ne nag am na préparation spéciale boo xam ne moom ngay préparé ni nga préparé ak kee du bokk ak ni ngay préparé ak këree parce que ñoom ñëpp bokkuñu nu ñuy bëree. ñu gis démb ñoom ñaar ñu nattante kenn ku nekk natt sa morom yow la nga gis nattante bi. waaw ndax ma ngi Modou Lo nga tax xam nga Modou. waaw affaire làmb la rek quoi làmb signature bu amee il faut ñu doxalee ko noonu jaay combat beeg yooyu quoi waaw. may laaj Papa Sow mu ne ma Boy Niang bokk na ci mbëri gën a naqaree bëreel ndax dafay calculer est-ce que loolu tam nekkul leen di handicapé ci combat. non loolu sax dañ koy wax nii rek bon ndax moom da lay aspirer quoi moom ni muy bëree moom day bëgg nga ñëw souvent day bëgg di bëri ci sa biir bëree day calculer quoi am na yenn mbër yoo xam ne calcul yooyu muy calculer ñoom duñ ko calculer quoi. waaw loolu pare ngeen pour liggéey ci loolu. pare nañ ci côté yëpp ñun mbër mu ñuy bëri ak nu mu mën ak façon bu mën di doon rek dañuy liggéey ci loolu. parce que du gis combat Boy Niang bi passé digganteem ak Balla Gaye mu indi beneen façon xeex xeex làmb ji jeexee bëri te ñu bëri xaaruñu woon loolu ci Boy Niang. waaw non xam nga moom comme li ma lay wax léegi rek moom day bëgg nga di ko fekk si boo ko fekk see rek ci lay day bëri ci sa biir bi ci lay liggéey li muy liggéey mais loolu aussi ñun ñu ngi liggéey ci loolu. pour xeexu distance Boy Niang ne gën a boxeur la de. waaw boxeuru ring la quoi boxeuru ring mais xeexu làmb ak xeexu ring bokkul de. ñoom ñaar bu ñu fekkoo bëri ndax bëri Modou day doon la ci loolu. waaw lu rëy ngay gis moom da ngay gis combat bu neex waaw Modou moom gaynde la ci côté yëpp xeex beeg bëre beeg kenn ku ci ne fii kenn kuñ ko tëleel barrière fii di nga wax leneen la nga doon wax. qualité Modou Lo parce que yaa ko juddaloo sa frère la ngeen bokk tey qualité Modou Lo ndax lim yor arme la boo xam ne tey bu néew suba la combat pare na pour mu doy na la. Modou Gueye pare na ci lépp pare na buñ nee suba pare na ci waaw pare na ci pare nañ ba yàgg. nee na li mu bëgg moom Modou Lo mooy nekk maire Pikine daan ñëpp toog Pikine. waaw daanaka am nañ 5-0 de mais dama bëgg a def leen ñoom 3 écuries yi kenn ku ne am nga 2 kenn non Falaye Baldé am na ñaar Tay Shinger am na ñaar Boy Niang am na benn am na kuñ fa naan ci écurie mais il faut ñu dool ko benn parce que kenn ku ne ñaar la am il faut moom mu am ñaar. kon daal seen objectif mooy nekk maire Pikine. waaw war nañ ñu ko jox de. le président bi lay leen. incha allah jërëjëf maa ngi lay bëggee. waaw merci beaucoup. waaw nga jàpp ci yéen laay roy rek. boobu ba léegi yaa ngi toog di xaar. waaw maa ngi toog di xaar. lu gars yi wax ci. gars yi ñu wax di bàyyi rek comme li may wax tout le temps rek ci adversaire mais desewul ci man. nga xam nga sa adversaire du yomb ndax bi yoon da ngaa wane loo xam ne mbëri arrangé wul mbëri de. waaw ma mbëri nag man yàgguma sax arrangé leen wane lu leen arrangé yàggul nekk ci man mais dama war a bëre xam nga ni dama war a bëre mbooloo bëri moom mooy topp deuxièmement damay bëre bu neex. gis nañ sa combat bi passé li nga mobilisé lépp gis nañ ko. waaw deuxièmement damay bëre bu neex. sa prochain adversaire ñan nga xalaat ban catégorie nga bokk ñan ñooy sa adversaire ndax laam foofu la. may wax dëgg rek Moussa Ndoye daa mën a bëre wala Alioune Seye numéro 2. mais yaakaar Alioune Seye 2 combat la. non combat sax Alioune Seye moom maa ngi ko nuyu au passage moom bokk ci ñi nga xam ne damay tooñ wala yenn saa ndax ni ko am taalibe la mais Moussa Ndoye moom li may wax jóguma ci neexaluma ko xaritoo ma ak moom kii ma ci li ma seqal moom mooy duma ko daan ko sequma ak leneen. ndax duma Moussa Ndoye yomb na. wallaahi maa ko mën. war a soog foo teg loolu. xam nga dafa dem Maroc xam nga fu mu dem wuti doole may bàyyi mu wuti doole ba ne faaj bi ma jàpp ko daan ko. daaw ci doole de. ba bëre loo ko ba mu toqi ñi mu bëre ñëpp ñu mujj a bëre moom ñu diis mënul ci ñoom dara lu mu mën ci ñoom. sa diggante général Fass bëgg naa. non général moom xam nga waruñoo bëre quoi. ndax loolu. non xam nga rek waruñu. waay ngeen. non du affaire waay man maay sama yoon moom mbër la du ma ko sànni xeer mais waruma ak ma bëre ak moom. daa combat bu neex la. waaw combat la mais maa ngi waruñoo bëre. d'accord kon daal ni adversaire bi nga bëgg daal te dégmal ko mooy Moussa Ndoye mbala Alioune Seye 2. waaw wala nag Alioune Seye 2 laa gën a bëgg. wala ba ñeneen ñi dàqalikoo nag ma xaar leen. Modou Lo Boy Niang loo ci gis témb ñoom ñaar bi ñu datantee. gis naa ñoom ñaar ku nekk kii ñëw di napp kii ñëw bëmax ko xam nga gis naa affaire yi mais xam nga loolu lépp ci làmb la bokk. mbër nga athlète nga ñaari mbëri kan moo gën a pare actuellement li nga gis. ñoom ñaar ñëpp a pare. non ñoom ñaar mënu gën a pare am na ku gën a pare. kon athlète nga sportif nga xam. mais man xaw ma lu ma Boy Niang dara gis man ma yéer rek laa koy mu sol Modou Lo na maa ngi mu sumee ko Modou Lo moom pare na. Modou Lo daal li mu yor fi doy na la pour mu jàkkaarloo Boy Niang. Modou Lo li mu yor doy na ma pour jàkkaarloo waa làmb jëpp
lamb jëpp mën a bëre ak ñoom. bu ñu bëree COP avantage. man daal lépp Modou Lo te maa ngi ñaan Modou Lo ndam. sañ nga ko. waaw. yàlla na nga am jàmm. ok merci maa ngi lay fay. lambi démb ak lambi tey ci lu gàtt noo gisee développement bi ci am. bon lamb démb ak lamb tey du benn parce que lamb démb mbëri utuñu ci woon xaalis honneur rek lañ ci doon wut maanaam duñ daan gars yi cosaanu lamb duñ daan béy ba diggi joor ñu tëgg mbapat ku nekk wane ne yaay góor temps yi duñ daan wax ne mbër bi nga gis da daan ñëw tuus tëbal ni booy bamba daan def boo ko defee ba wër lamb ñu ne kii kat ren mooy ub lamb ji séeréer yi ku ci njuuboon ba wër kii bi ñu ne kii moo fi nekk léegi nag loolu amatul day gis benn mbër bu ñëw rek indi mbooloo mu bare ñu tëgg la grand combat maa nga bëri benn combat daal ñu tëgg la grand combat da nga daan commencé 4e combat dem 3e combat dem ba 2e combat ñu ne kii kat dégg na daal dañ ko jox spécial muy soog a dem grand combat mais léegi benn combat rek ngay bëre indi mbooloo na mbooloo mi bare rek ñu yóbbu la grand combat moom la ñuy wax ne moo tax booy bare dañuy dem ba mu yàgg découragé dañuy ñëw daan mbooloo topp leen ñu daanu war rek découragé. ñoo gisee lamb tey ji Zarko Diène lamb la ñaari Sénégalais ñooy bëri kii dafa yor drapeau Grand Yoff kii yor drapeau Médina ñu war koo bëre ci fair play mais am na yu ñaaw yu fi am léegi rafetul ci lamb policier waru ñoo dox ci diggante mbër yi ñoo bokk ndey bokk bàyyi mën nañu saafonte kenn bañ a laal moromam lamb foofu la war a yegg lamb weesu na ay violence parce que mbër bi bu jëlee xaalisam mooy tabax immeuble am du ko jox ñi muy àndal kon kuñ ci rey yaay perte ku ci gaañu yaay perte mbër dañ delloo seen xel mbër bi ci dee mbër yooyu fay ne mbër mi ngénte mbër yooyu fay ne kon war nañu bokk ndey bokk bàyyi. foofu laay duggee sax ndax damaa ci lay roon entraîneur mu ne ma ànd ak mbër daanaka pertement la cópp ndax da ngay gis ko ànd ak mbër ba màgget tu ci am dara jot nga ànd ak ay mbër sa diggante ak mbër yi nga doon àndal. mais li mu wax moom mënu ma cee dindi leen ni nit yi wutee noonu la mbër yi wutee am na mbër yi nga xam ne da nga leen di yóbbul sax seen xaalis ñu jëlaat si li ñu am may la am na ñoo xam ne mbër yi xam da leen di yóbbul seen xaalis ñi ngay xool loo ca am nit ñi ñoo dul benn am na ñoo xam du naan su ma yeewoo maye lii mais bu ñu yeewoo seen xol mooy boñ te yàlla nag boo nekk ak mbër bu ndaw na di jóg ak moom ñu gis la nga yor oto baa ngay commencé sañse ñu ne kii maa tax muy tedd yooyu dafa am. pourtant mbër bi day tabax immeuble ak yor 4x4. mais moom laa la wax mais ñi ànd ak mbër mi ñoo ko naan diw nii diw nee diw mi ngi tedd ci yow diw nii diw nee fekk diw lu ko yàlla defal xamoo ko ak li muy sonn ci yow xamoo ko. sans entraîneur ci mbër est-ce que am na bari na ci. entraîneur tam mooy jóg fajar ànd ak mbër mi daw mooy conseiller mbër mooy def lu nekk mais bu demee tuuti bu bés baax da ngay xool entraîneur bi ay mbokkam du nga koy pousse ñooy wax ñooy def lépp. parce que dañu gis manager sax am na lu mu am benn paaram te mbër te entraîneur amul benn lenn lu ñu koy topp lu muy topp. non entraîneur bi kooku ca écurie ba la écurie ñooy teg seen sart kii lii kee lee noonu lay demee. car rapide gi ni super apprenti bi lang day am lu mu cay am kii raxas oto bu xëyee day am lu mu cay am coxeur bay toog bu amul dara day ñëw lu mu cay am ancien chauffeur bu ñëwee donc da cay mos moo tax ñu la super dafa yaatu ginnaaw. CNG ni mu protégé ménager soo protégé ko entraîneur. donc man du côté entraîneur mënu ma cee wax dara ménager daal laay wax am na ménager yi nga xam ne mbër mi seen doom lay doon duñ ci jël dara sax dina jëlaat seen alal dolli ko. 10% bi ñu wax ci ménager est-ce que am na ñu koy appliqué. mais am na. bareetul ci làmb. ah mais ça dépend ci koy def ku nekk nag uude lu mu la gisee la lay ëwale uude nu mu la gisee la lay ëwale yow yaay dem yaay ñëw yaay dem signé ji signature xam nga lan la. mooy ay kàddu la ñun yóbbu nañu fi gendarmerie ménager yi yóbbu ñu tribunal ci combat bi jóge lu dox loolu. ak combat Modou Lo Ama Baldé bi. lu waral loolu. ah coow la fa amoon xam nga ko xanaa nekkoon ci Sénégal. ankay dama bëgg a wax. ngoog wax ma ñi salaan xam. non man du ma wax kat man liggéey rek. dama lay laaj. man liggéey rek yaa ma gën a xam. lan moo waraloon coow li ba ñu yóbbu leen gendarmerie. coow li ko waroon xam nga ko ménager yi ñoo signé woon ba ñuy wax ménager yi lañ convoqué gendarmerie ñu ñëw ñu entendre leen dossier bi dem tribunal ñu woo ménager yi ñu ñëw ku nekk wax mais boo signé wul woon doo def loolu. mais risque yooyu mel sa signature dafa am solo ci mbër bi day tëdd këram nga jël xaalis wàññi jox ko comprendre yow xaalis bi yaa ko signé bu mbër mi dee yow la ñuy jàpp am nañ ay mbëri dugg ci gaal gi am na ay mbëri si dugg. du jeex te seen ménage ñoo jël xaalis mais loolu la loolu mooy lamb. jërëjëf ci arène nationale ci combat Diène Kaïré ak Zarko ma fekk fi nag koo xam ni suma xarit la nit ku baax muy Quench nit koo xam ne xol bi mu yor damay ñaan suñu borom defal ko jàmm may ko ay xéewal Quench lan mooy problème bi ba gars yi nanguwul laa jël lan mooy problème bi. waaye ma toog xaar jàpp si yàlla rek
parce que instant yi loo fi def tamit da ngay waye di boo fi dëkkantee waye di boo fi laajee mbër waye di comprendre nga Lac de Guiers laa doon laaj moom nee na ma may chance maa ngi toog di xaar. waa sa diggante Lac de Guiers neex na. waaw maa ngi toog di xaar tamit kon que moom moo wax loolu daal maa ngi toog di xaar. loolu combat la. maa ngi toog di xaar ba karaale yàlla def. mais problème bi koy si lan la bëre bi la wala dóor yi la wala lan la. man dama fi dóorul kenn kat. mais bëre bi la xanaa. waaw mais xam naa tamit mais bëre la man dama lay jàpp mooy loolu am fu ma jaar rek jàpp la daan la. li jaaxal ñoom mooy koy si bu la jàppee baat ak tontu lay man du ma la daan ngay gaañu tamit. comprendre nga mais yow ku la gën amul boo bëggee xool nitu àjjana dëgg mooy yow mii. billaahi. mais yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax. lan ngay wax promoteurs yi man sax maay wax promoteurs yi ñu ngi song ndax ba am nga mbooloo da ngay mobiliser te doo yàq bis sa diggante Lac de Guiers ñor. Père Bécaye maa ngi koy siyaar. Père Bécaye maa ngi koy siyaar bu baax maa ngi koy bëggee. Père Bécaye maa ngi koy siyaar di ko ñaanal gudd fan. nit ku baax. nit ku baax nit ku oyof. ku gore man dama ngay fekk rek wulil jaxasoo moom mu doon nit ku baax billaahi. Père guddalu fan waay Père dundal. Père dundal Père. Père yow amal jàmm. mais wooteegul. man fu ma la fekkee dama koy wuli damay ñëw ruubee. sa diggante Lac de Guiers sérieusement combat bu jaadu. waa combat bu jaadu la. comme sa diggante ak Franc moom bëgg nga ko amateur bëgg nga ko mais lan mooy problème bi. non man combat boobu sax dama bàyyi di si wax. lan la. non dootuma si wax parce que combat moom li si ne mooy que tey amateurs yi bëgg promoteurs yi bëgg kon que nag amateurs yi bëggoon ne promoteurs yi bëgguñu naa close rek noppi bañ see waxati du ma si waxati sax Franc maa nga bi victoire ëpp ko mbooloo lan laay wax si moom yow waxal si ma Lac de Guiers rek. waaw sa diggante Lac de Guiers moom am naa yaqin dina tax. noonu la demee. am naa yaakaar dafa mel ne coowal làmb dafa ànd mais ma ñëw ma wax la fa. ñun ñooy làmb ñun. waaw na ñaari baat sa diggante Pokola dafa teel a xaay te ñëw. parce que làmb xale la. dër bi la jaamu gën Pikine te bu ma demee bu ma ñëwaatee dina xam ne maanaam du ma moromam. du ma gis Pokola fecc daw fekki ko ne ko lan ne ko gaañ. dina xam ne du ma moromam. nee nañ moom mbaam la man damay lekk mbaam. mais yéen ñaar règlement de compte wala lan la. làmb milieu la. làmb milieu. oui ma Pokola mbaam la ñun mbaam la ñuy dundee. dañ koy dundee dafa gën a ñeme lu metti fuuf. wallahi wa taalaahi. barke Serigne Sall Pokola dama ko dama ko daan billahi wallahi wa taalaahi. Pokola xamul sax. dama teel moo yëngu barke Serigne Saliou. dama ko daan barke Serigne Saliou. billahi wallahi wa taala maa ko wax fii si ñëpp ngi may jël dama koy daan barke alxuraan. ngeen xool. mais Diouf kañ ñett jaago laa soxla kaay. ñun waa Diamaguène nekkuñu ay bandi dañu ñëw pour neexal làmb ji ñoom bu ñu teg ñun ay xar lañ ñun ak sax dañuy ñëw bu ñu ñëwee suñu kaw la ñuy dal di dóor di saaga mbër boo ko yóbboo kay yaar garaaj mbër war ngaa mën a génn waaw ñun la doo génn loolu moo du yoon te dañu bàyyi pël yi dañuy jox cër ñun dañoo war a jox cër ba ñëw saaga man maa ngi arrangé gisoo damay arrangé saaga ba tey waaye waruñoo saaga wuñu def kenn loolu mooy problème mbër dañoo war a jox cër ak àq bu moom mbër ñun ñoo tax ñëpp taxaw fii barki Seydina Mouhamad dañoo war a jox suñu gët ak suñu wàccuwaay ak cër bu ñu moom ñu ne leen a jox cër ay nit lañ comme ñun dañ leen a jox cër dañoo war a jox cër lamb kese la sport bu jeexee jeex na barki Seydina Mouhamad lan la li muy wax dafa logique ñun Diamaguène heure bu ñëwee dañuy am problème ak homme de tenue te am na droit rakam di bëree moom mooy kii superviseur moo koy dend ak moom am na droit taxawee fekk ñu respecté may benn nit ba dem ñu lay dóor si doo xam n'importe quoi teguwul fe am na loo xam logiqueul ñun waa Diamaguène sonn nañ trop si dóor yi nañ ñu jox cër gi ñu moom si làmb xoolal ñun ñooy làmb barke alxuraan làmb ngi Diamaguène léegi logique la wóor na alxuraanu karim nañ ñu jox cër gi ñu moom parce que fii nii boo ñu fi indi yëpp boo xoolee même problème bi la ñu am mooy ñun ak homme de tenue te ñoom suñuy papa lañ suñuy mag lañ suñuy xarit lañ nañ ñu jox cër gi ñu moom ñu liggéey normal ñun ñooy làmb Diamaguène mooy